bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi nuyoo ka ziyaar bu wér a wér di ñëw ak yéen ci xadiisu ñetteel. dañoo bëgg a jël nag yaari xadiis yëpp ni mu ñëwee ci yax bi noonu ci baabul xaw fi ba tey. waxanhu jële nañ ci ibnu Mas'ud fekk xadis bu ko jiitu daa tuddoon ne Abdullah ibnu Mas'ud moo ko solo moom it moo solowaat bii. qaala mu ne qaala wax na rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne yutaa def na dikke bi jahannama ci jahannam yawma idin ci bis boobee lahaa ñel na ko saboona juróom-ñaar fukk alfa zimam ci junni nos maa kullu zimamin ànd naag bépp nos saboona alfa malakin juróom-ñaar fukki junni malaaka yajurruunaha ñen dinañ ko ñoddi rawaahu muslim. ibnu Mas'ud moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax di nettali bis penc na muy mettee ak di wax jahannama na mu ñànge ak na mu bare doole ne bu ëllëgee buñ indee jahannama dañ koy noseeg juróom-ñaar fukki junni nos mooy yeew yiñ koy yeew bu ñu koy yeewee mooy nose nos benn nos bu ci nekk nag juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy diri. loolu day wane rek rëy gu mu rëy ak ñàng gu mu ñàng. malaayka yi noonu ñu bare juróom-ñaar fukki junni malaaka te benn nos bu ci nekk rek juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy diri. loolu day wane rëy gu mu rëy moom jahannam. wa an Nu'man ibni Bashir radiyallahu anhuma qaala wax na sami'tu dégg naa rasulallahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul muy wax ne inna ahwana ahli naari naka gën jaa woyofi waa sawara xadaaban ci bugal yawmal qiyaama ci bis penc ba la rajul mooy waay joo xam ne yu daaw def na teg fii ax musi xadamay ci xóotu ndëggoom jamrataane ñaari xal yaxlii dana wañaxe min huma ñoom ñaar dimaaxuhu ak yuuram maa yaraa du njortu anna ahada naka kenn ashaddu moo gën a tar minu ci moom xadaaban ci bugal wa annahu te fekk naka moom la ahwanuhum moo gën a woyof ci ñoom xadaaban ci bugal muttafaqun alayhi la. an-Nu'man ibn Bashir moo bàyyam yàlla doole gërëm moo ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ëllëgee bis penc ka gën a woyofle mbuugal ci waa sawara mooy koo xam ne ca suufu ndëggoom dañ faa teg ñaari xal yoo xam ne dañ cay baxale ak yuuram maanaam buñ ca tegee xal ya ak yuuram day wañax di xet mooy boo tegee dara ba mu bax na muy def yuur ga noonu lay def. loolu day wane kon tàngooru sawara lool ne kenn mënta misaal tàngoor wa nga xam ne moom day jàpp ne sax moo gën a tarle mbuugal ñëpp day jàpp ne amul ku ko gën a tarle mbuugal ci waa sawara te fekk moo ca gën a woyofle mbuugal. kon daa boo wax ne kon ka ca gën a woyofle mbuugal moom mooy koo xam ne dañoo jël ay xal rek teg ko ci suufu ndëggoom waaye na muy tànge da ngay gis ak yuuram muy xet di bax mu yaakaar nag moo gën a mettale mbugal ci waa sawara fekk nag mais moo gën a woyofle mbugal. loolu kon da nga ci déggee waaroo ci ne ka gën a mettale mbugal mbaa ña gën a mettale mbugal moom ñoom seenu mbugal dana tar lool ba kenn mënu ko misaal sax.